dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. discours tàggatoo bu njiitu réew mi Macky Sall Ousmane Sonko min samp mu doon candidat coalition Sonko président 2024 Karim Wade ak yeneen i xibaar ñoo yitteel yéenekaay ci talaata tey ji ñaari fan weeru janvier atum 2024 laas ne maa nga ca Macky mi doon tàggatoog askan wi keroog fanweeri fan ak benn weeru décembre atum 2023 yéenekaay bi ne Macky Sall ca ndorteelub discours ba lal na lépp lim liggéey ci Sénégal ban ko dénkee réew mi fukki at ak ñaar yi weesu yéenekaay bi ne Macky fierté gu rëy la ndaloon ba muy wax lam liggéey ci réew mi Le Quotidien journalub Madiambal Diagne bi ne Macky kay ubbeeku la def wax lam jot a liggéey ci réew mi ay réalisation ci fukki at ak ñaar yi lépp daanaka Macky delsi da ci amul lum fàtte jigéen a itam ne élection yu leer te jaar yoon daanu ko organiser ci réew mi di Sénégal nag Macky Sall fas yéene wu ko bàyyi ndax journalub Madiambal Diagne bi nee na njiitu réew mi yëgle na ne dana taxawal fondation bu jëm ci wàllu jàmm wàllu dialogue ak wàllu développement Les Échos ne Macky loola la nar a liggéey bu feggalee ci bopp réew mi keroog la ko xamle ba muy tàggatoog askan wa tàggatoo wu daw yaram ci gëtu yéenekaay bi ca booba lépp journal Macky Sall ne disponible laay wéy di def Sénégal fu ma soxlaa ma wuyu ko ndax daa taq ci man sax it sama xol bés bi ne Macky it sant na gërëm na askan wi cant ngërëm lu mu tibbee ca xolam boole ca nangu ne nag liggéeyu nit moom mënta mucc ayib kon bi la ngam bi la muy taaru la mu ca wax lépp Macky Sall nangu na ne am na lu des bés bi rafetlu yooya kàddu ne kàddu yu sage la yu njiitu réew mi yëkkati ci discours am bu mujj bu mu jagleel askan wi 24 heures ne waaye lam fàtte ca booba lépp discours mooy la nit du làmb daj bilan immatériel ba yéenekaay bi ne Macky Sall moom la fàtte ci yoonu émergence bi waaye moom Macky ngir jàmm ak dal am ci élection présidentielle bi nu dëgmal sàkku na ci képp kuy candidat nga am ca taxawaay ba war candidat bi ci élection présidentielle bi nu dëgmal di Bougane booba jamono ma ngay joyanti Macky ca la tribune ca booba lépp bilan ne ko Macky def nga sa bilan ba nuppi waaye dangaa fàtte ne juróom fukki junni milliards lan la jox te réew mu amee bor yu baree bari nga nu fi bàyyil bor bi Bougane mi ngi ci fukki junni milliards ak ñeent Bougane it joxoñ ñàkkum xëyi ndaw ñi ne dafa jóge ci téeméer boo jël fukk ak ñaar yéeg ci ñaar fukk ak ñett ci téeméer boo jël Bougane it xosi Macky ci fondation bi mu ne da koy taxawal muy liggéeyam bu bees moom borom gëm sa bopp ne bu fondation booba taxawee bu ma faloo maa ki koy njëkk a jox marché ngir mujj boole sénégalais yi ndax fexe na ban féewaloo Bougane it joxoñ élection présidentielle baak la ca Macky wax ne dana fexe mu leer ne la wax jay bari nag ak la muy neex moom njiitu réew mi defut lenn ngir élection yooyee doon élection yu mucc ayib ci l'évidence it Bougane a ngay waxati ca booba lépp bilan ne la mu ca fàtte mooy fukki junni milliards ak ñeent yi mu leb ci turu réew mi ca critique mu naan lii du bilan ay performance de gouvernance la Macky moom ca booba lépp journal ma ngay wéy di wax cofeel gi mu am ci réew mi libération it faram-fàccee cofeel gi Macky Sall ne am na ko ci Sénégal ne na mu bëggee réew mi weesu na ndombal tànk yi mu mës a takk Macky ne réew mi dafa takk ci sama jëmm sax ci sama xol Le Soleil ca woowale waxtu ma nga ca bilan ak li ñu Macky Sall di bàyyee Macky Sall mi mu ne homme d'action la maanaam defkat la journal bi jël firnde ni mu tegee Sénégal ci yoonu émergence diggee itam élection yu leer yum dul bokk yéenekaay bi ne gannaaw nguuram nag Macky Sall fas na yéene taxawal fondation pour la paix le dialogue et le développement ngir taxawu Sénégal waaye itam taxawu Afrique Macky Sall mu taxawi tàllal loxo lan fekk ca source a journal bi ne Macky tàggatoo na def na bilangam ma ngay dem waaye yóbbaale na lu mu jàppal Ousmane Sonko journal ba ne firnde ga mooy ba muy wax ca discours ba bam yàgg mu ne am réew lépp mën naa jékki-jékki wëlbatiku bu fekkente ni extrémisme populisme ak manipulation danoo ne ci xel yi yee fitna ak naan ci ndox mi yem ci nit ñi Macky ne sunu réew mi fitna yeew woon na fi tax ñu bare bari ñàkk ci seen bakkan alal yu bari it yàqu ñu yàq ci université yàq ci tamit ambassade ak yeneen ni bërëb journal bi jàpp ne yooya kàddu Ousmane Sonkoy borom enquête yi ñëw ca loola Macky joxoñ ca discours am dikk ci discours tontu bi gaa yi Ousmane Sonko yëkkati ñaawlu nguurug dictateur nguur goo xam ne day fubbal ak yelleefu doomu aadama yi enquête ne waaye du ñooña rek discours ndax Karim Wade it yëkkati nay kàddu ne exilam di génne gi nu ko génnee réew mi daanaka jeex na Khalifa Sall moom yéenekaay bi ne pacte républicain la teg ci taabal ji yéenekaay bi teg ca xëtam gu njëkk Khalifa Sall Macky Sall Karim Wade ak Ousmane Sonko mooma yor bi ne ñu ñaar fukki parti ak juróom-ñeent ñoo ko samp ci njeextalu ay bés bi mu doon seen candidat ci élection présidentielle bi nu dëkkmal journal bi ne booy wër luy mandargaal résistance endurance ak résilience ba yem ci Ousmane Sonko mën ngaa jàpp te taxaw Walf Quotidien ne ko gaayam yi itam loolaa nga ca ñoom ndax forcé nanu ba samp seen mbër tabb ko muy investiture ban fexee amal doonte fu demoon ñu dàq leen terrain ak apes bañ ko bëggoon a defee ca Parcelles Assainies yéenekaay bi ne dañ leen ko aaye ñu wëlbatiku dem Fun City gendarmerie ne leen du ngeen ko fi defee ñu dem fu kenn xamut def seen investiture ñëpp teg ci gët laas ne waaye investiture booba ci réseaux sociaux yi kott lañu ko defee
journal bi joxoñ concert de casserole di tëggum bool ba gaayam ya woote woon ngir saboter discours président Macky Sall. Tribune ne Sonko ngi wéy di déglu conseil constitutionnel ndax ba nu waree xool ay parrainage am keroog avocat am xëyut dem loola waral dossier am la nuy mujjee saytu yan joto saytu nag fukk ak juróom gàntal nañ ko ci ñett ñoo jàll. maître El Hadj Diouf dafay mottali ay parrainage bu sukkandikoo ci Tribune. Libération fësal ñett ñi jàll ne Boubacar Camara la, Cheikh Tidiane Dièye ak Déthié Fall. maître Ciré Clédor Ly mandataire Ousmane Sonko yéenekaay bi ne yaram wu sutantee ko tee dem keroog ca conseil constitutionnel loola waral dossier Ousmane Sonko juróomi fan weeru janvier lanu kaa saytu. maître El Hadj Diouf ak Rose Wardini yéenekaay bi ne dañuy mottali parrainage ndax danoo amoon i doublon. L'info ne conseil constitutionnel kay keroog lu yéeme fa am. Boubacar Camara journal bi ne la ko tax a jàll mooy expérience gi mu am waaye itam xarañ gi mu jële ci IGE gi mu doonoon. Déthié Fall it yéenekaay bi ne jàll na la ko tax a jàll mënees naa njort ne mooy fulla ak fayda ak organisation bi ne ci polytechnicien gi mu doon. wutum parrainage bi yéenekaay baa ngay fàttali ne Déthié njëkk a pare ñëpp ñeent fukki fan kott la gaayam yi wër ne lépp mat na. Cheikh Tidiane Dièye it yéenekaay bi ne lépp mat na. journal bi ne la ko may mu jàllee ni mënees naa njort ne jege gi mu jege Ousmane Sonko la. maître El Hadj Diouf ak Rose Wardini yéenekaay bi ne dañuy mottali Hadjibou Soumaré, Mary Teuw Niane, Abdoulaye Sylla, Assome Diatta ak ñeneen. journal bi ne ñoom ñëpp bañ seggee ca tame ba lañ des jàlluñu. Idrissa Seck, Alioune Sarr, Pape Djibril Fall, Cheikh Bamba Dièye ñooy ñu noyyeetut buñ sukkandikoo ci journal bi ne tey ji la ñuy tàmbalee sëgg ci seeni mbir. ñu des ci mbiri Ousmane Sonko ak Libération mi nu yeggee kàdduy artu yu Moustapha Guirassy mi ne élection présidentielle bu Ousmane Sonko bokkut ka ñuy fal na ko leer ne juróomi at yim nar a def ci bopp réew mi du ca ànd ak légitimité maanaam ña koy nangul palam googa ñu néew a néew la ñuy doon. Karim Wade ca booba jamono naan ca yéenekaay yu bari fii ak fan yu néew danaa ñibbisi ci réew mi ndax exil di génne gi nu ma génne woon Sénégal léegi tey mu jeex point actu ne waaye waxut lu leer ci ñibbiseem googa kañ lay doon yéenekaay bi ne kenn xamu ko. Karim daal nee na dund gu bees gu ànd ak yaakaar ci la soobu la mënta nangu nag mooy xale yi soobu ci géej gi mbaa jaar ci yoon yi wutali bitim réew ba di ca ñàkk seen bakkan. Direct News it yittewoo kàddu yooye Karim Wade yëkkati ne la mu wax la muy sakkan Karim gindiwut nit ñi bés ba muy ñibbisi yéenekaay bi ne Karim waxu ca double nationalité mit waxu ca téeméeri milliards ak fanweer ak juróom-ñett yi ko kéré yi daanoon te moomeel ko Sénégal yéenekaay bi ne Karim patt la ca def feneen fa ko sénégalais yi doon xaar mooy mu wax ak ñoom ci kàllaama gi nu dégg di wolof yéenekaay bi ne lu tax Karim waxut wolof laaj la wu samp Karim it ndax dana mën a waat ne yore lu dara nguur gu Sénégal weneen laaj la wu yéenekaay yu samp lata moo fàttali ni ñàkk yore réew mi dara candidat bu ne war na ko findeel ca conseil constitutionnel ngir candidature mën a jàll su saa booba jamono ne nu dossier yéen yóbbu ca conseil constitutionnel am na ca yoo xam ne narta jàll fukk ak benn yamut caution boo mayiwul ca la nuy bokk. Walf Quotidien ne man dossier yi tukkee ci rapport IGE Cour des comptes ak mbiram détenu politique yi demul dikkut moo ma ëlëm. Libération ne man la ma ëlëm mooy doomi Sénégal bi am ñaar fukki at ak juróom te nu faat ko ci anam gu metti ca Atlanta jiin ñaa yéenekaay bi ne bal la nu ko dóor mu faatu. États-Unis googa mu ne yéenekaay bi ne ba mu fa yeggee yàggut ci ñi aw Nicaragua la bokk jamono jañu koy faat ma nga àndoon ak yeneen i doomi Sénégal ñuy wut liggéey yéenekaay bi ne ka ko faat nag ci woto la ne woon bam dawee ba tolloog jiin ñaa daa wàcce vitre ya soqi bali fetal ya jëme ca doomi Sénégal bi mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Daouda Sarr def kati ñaawteef ba doon teg bakkani waa Salig yépp daanaka ci xortu gerte Libération ne nu teg nanu ko loxo yéenekaay bi ne Samba Boy bi ñaar fukki at ak juróom-ñeent la am Gandigal la dëkkoon waaye diggante Somone ak Saly jàpp nga paru def na fa lu dara jarut ànd ca ak Abdourahmane Pouy ma dëkk Saly ñax-ñaxal te doon ko xoolal kër yan war a songo Modou Lo ma songoon waa Pikine daanati na leen yéenekaay yu bari nii leen xëyee del si ci làmb ji doxoon démb diggante Modou Lo ak Boy Niang 2 bés bi ne loo kay dafa taawal Pikine léegi ko ne Modou Lo dëggal na ne mooy roi des arènes waaye itam mooy meeru Pikine le mandat ne dëgg la ndax jeexal na Pikine daan na Eumeu Sène daan na Ama Baldé daan démb Boy Niang 2 ca arène nationale sunu làmb ne jël bu rëy booba maa leen koy nettali yéenekaay bi dikk ci aki nataal ci xëtam gu njëkk foofa la ñuy jeexale revue de presse bi njëkk ci atum 2024 di leen ñaanal atum jàmm atum naataange xéewal dig leen daje ëllëg inshallah. AGT News.